إلى الكتاب والحديث انصرفا قلبي وقلبي بالوجه المصطفى إلى الكتاب والحديث انصرفا قلبي وقلبي بالوجه المصطفى إلى الكتاب والحديث انصرفا قلبي وقلبي بالوجه المصطفى. bismillah barke borom Tuuba asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi noo ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax a baax rek niki ni ngeen ko xamee rek nag ndigal li nga xamante ni sëriñ Muntaxa joxe na ko jox ko sëriñ Amsatu woolu woon itam ñoom sëñ Yuusu Jóob ñoom Hizbut Tarqiyyah muy loo xamante ni da ko sas mboolem murit yi képp buñ ne ëllu xasida nag képp kuy murit da caa bokk kon nag loolu moom di suñu yëfi bopp. loolu nag ñun ñi nga xamante ni ñooy man xaajulu suluk nekk fii ci Touba Sweden nekk ci diaspora bi ñu bañ cee des gannaaw ndax kenn ku ci nekk xam na ni murit bu nekk fu mu nekk rek foofa Touba la ca moom ba tax na nag woote nañ ko fii noonu itam fas yéene ko màggal na nga xamante ni noonu la ko sëñ bi diglee ni ko Baye Alioune doon waxe keroog rek nag su sëriñ bi wootee moom képp koo xamante ni leneen loo mën di def lu dul wuyi sëriñ bee ko gën kon nag noo ngi ciy woo ñëpp rawatina ñi nga xamante ni nag ñoo féetewu fii ci Sweden dinañ ko defee kër sëñ Xaadim Mbay bu soobee yàlla màggal ko ci ni ko sëñ bi santaane kon nag ñoo ngi ciy woo ñëpp te di ñaan rek nag sunu borom defal ñu ci tawféex ba kër sëriñ Touba gi nga xamante ni ñoo ngi koy naal su lii jàllee lépp jàppandi ci waaw kon nag ñoo ngi ciy woowaat ñëpp jërë ngeen jëf. Assalamualaikum warahmatullah. Vi på Dahira man Hadbylugslok Touba Sweden. Vi ska ha en stor sammankomst nu i 11 augusti inshallah. Vi har fått ett godkännande av vårt Khalifatul Am Sheikh Muhammad Muntaha al-Bashir Mbacké Khalifatul Am och genom Sheikh Hamshatu Mbacké ibn Sheikh Shaibu Mbacké Jalibatul Maraqib i Touba. Vi ska ha ett stor högstläsning av Hasaid samt Kurel här i Stockholm. Vi på Dahira man Hadbylugslok Touba Sweden, vi ska säga till alla är välkomna och delar vi på vår högtiden med alla och alla känner sig att de som befinner sig i Touba gör detta. Vi kommer också göra det som precis vårt khalifa behövs. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. As you know, Sheikh Muntaha Mbacké has ordered that to Sheikh Amzat Mbacké and Serigne Youssou Diop Hizbut Tarqiyyah and all the murid that we gather one day which will be a Hasaid day, and that day is holding on 11th of August, so it will be the first day of Muharram. We here in Touba Sweden, Dahira man Hadbylugslok, we will be doing that, and we will be holding that day here in Sweden, and we are in outside. But as you know, every murid from every murid wherever you are is Touba for you. So we call everybody, especially the people here in Sweden, to come with us and make that journey possible here, and we will be doing that in Khadim's house, Khadim Bay house. So we call everybody, and we hope that that day everybody will be there, and we pray that God after that will be on our side and make possible the Sheikh Ahmad Bamba's house that we want to build here. Assalamu alaikum wa rahmatullah.